procureur day dama ne la jaaxal ne nit ñi cay Baskay mile tribune yéene kaay ne dama ne Bassirou Gueye day waaw dane woon képp koo xam ne nag maanaam am nga am kay daal ci wàllum pétrole ak gaz bi la waaw demal ca diggee police déglu la waaye ni ki déemu day waaw dama ne la ki lay door seen ba mu demee ca diggooge waaw inspecteur yi ca boppam kon nañ koo xam le ne ñi nag yow ko déggandoo jotaguñu benn kayit bu jóge ca procureur cay bas non ne la ki la door kon ñibbee laa la wax ki la door seen ne dama ne li ma yor béton la li ma yor kon ci wàllum pétrole ak gaz bi la kenn mënu koo dindi directeur info ne ki la door seen day waaw daal di ne xam le ne tamit dem na kon ca préfecture ba ca Ndakaaru njaay jël yoo ngir daal di fay wuti nag am kayit parce que nag dafa bëgg a organiser kon ab marche day fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru juin la le 19 waaw ki la door seen day waaw yéene kaa gi nee na daa tuumaal Moustapha Niass mi la ne suñu pétrole wala gaz ba nekk ca Domflor ca Casamance waaw téeméer boo jël day juróom-ñett fukk ak juróom yee Moustapha Niass ko moom ki la door yemu ca ndaxte seen nee na gis nga Aliou Sall mi la Sahel aviation day téeméer boo jël ñaar fukk ak juróom yo Aliou Sall ko moom ab compagnie la de buy dox te diggante bloc pétrolier yi ak gazier yi waaw directeur ba ne waaye gis nga tuuma yooyee day ba mu wàccee Moustapha Niass day daal dina koy weeri ba tëdd ca suuf waaye Aliou Sall day weddeegul ba léegi ni le déedéet tribune yéene kaa ne dama ne Macky Sall ci boppam laa lay wax ni la mooy protéger ak jaax mais nag c'est normal ñoom ñaar ñoo bokk deret bokk business way samba waaw parce que nag waxuma la sax bàyyi bi nga xam ne kon mag gi daal dina ko koy bàyyi moom Macky Sall mi la ca caisse de dépôt et consignation waaye Macky Sall yemu ca parce que daal dinay dugg nag suñu wàllum justice bi la magistrature ba rawatina procureur Macky Sall jël na police jël na tamit gendarmerie nationale ngir rakk ji rek bu ko kenn laal way samba bul ko jege bul ko laal te moo ni day Macky Sall nag amoon na occasion ngir wan adduna bi yëpp ne réew mi la jiital balaa indi nag rakk ji la patrie avant la fratrie yéeni kaa yu dee média gi ne te gis nga situation bu doy waar bi nga xam ne nag maanaam kon moom la réew mi toll ni la fi mu nekk nii Aliou Sall dañ ko waroon a dàq kon ca saasa maa la ko wax bu ko defee ñëpp xam ne Macky Sall mi de ci wàllum transparence lay yëngu ne mbir mi leer ndax Macky bëggul lëndëm nay leer Le Quotidien yéeni kaa ne li leer ba leer mooy aar li ñu bokk day seen manifestation bi tere nañ leen ko day dama ne gaz a fay xeeñ grenade laas même bu dee sax kon nañ leen a tere nag seen manifestation boobee waaw kon ay day nee nañu danañu ko amal ci nii ak nee ay la directeur info ne waa aar li ñu bokk day waaw daal dinañuy woon ak PDS ak Abdoulaye Wade mi de ngir nañu di kon seen manifestation boobee nga xam ne danañu ko amal tey ci tey mim réew yëngu na te li ko yëngal day waaw mooy scandale pétrole ak gaz ak Aliou Sall mi la ci ay mbirum signature contrat signature u décret ay permis yu ñu jox kon tubaab ya directeur info ne te nag dama ne tuuma yi nga xam ne kon moom la waa BBC kon daal di yëkkati day daal di koy teglelee Aliou Sall mi la ak Petrotim waaw waaye yow Idrissa Seck ak Karim Wade mi la seen pataaral bi day jaaxal na ñëpp nag mbaa du Idrissa Seck nag day préparé ngir sulli fi ay mbóot comme nam ko defee woon ca jamonoy Abdoulaye Wade feuilleton ba lui et moi mardi taali waaye Karim Wade ak waa PDS day ñu ngi ne pataaral ala wax Papa Diop kenn déggu ko Maître Madické Niang kenn déggu ko Malick Gakou kenn déggu ko professeur Issa Sall kenn déggu ko ñu ngi ne pat noppi Barthélémy Dias day noppiwul ubbil Vox Populi nañu scandale 10 milliards de dollars waaw wàllum pétrole Aliou Sall bi lé waaw Barthélémy Dias day dugal na Macky Sall nag ni rubba ci scandale bi parce que Barth nee na gis nga Aliou Sall mi dañ ko yónni rek walaay prénom la parce que Macky Sall nag fi mu jot a jaar ci état information yëpp ci fan moo am pétrole ak fu ko amul yëpp Macky Sall da koo xam laa la wax ci mission yi ñu doon wëree kon hydrocarbures yi la Barthélémy Dias ne Macky Sall dafa violé le code pétrolier def ci lu ko neex te gis nga enquête bi waaw ñu yëkkati dañ cee bëgg a seppi ay punkal yoo xam ne kon ñoo nekk ci nguur gi lé loolu la Barthélémy Dias kon yemu ca ndaxte Moussa le maire nee na man nag lu jëm ci wàllum kuréel gi njaboote maire Sénégal di AMS te Aliou Sall jiite ko day bokkatuma ca du ma bokk ci am kuréel goo xam ni ab sàcc bu ngand moo ko jiite sàcc bu bon du ma ko def démissionné naa ñëw enquête yéene kaay ne waaye manifestation tey bi day préfet bi tere na leen de mar day taali les ko yéene kaay ne même bu dee dañ leen tere sax waaw waa aar li ñu bokk nee nañu danañu manifester kon jàmmaarloo policiers yi day ak manifestants yi lu mënul ñàkk la faaw moom le témoin yéene kaay ne waaye yow pétrole bi ak gaz bi Sénégal est-ce que dana rëcc ci catum pétrole day cat la évidence yéene kaay ne xéewal la wala cat la pétrole Amadou Makhtar Cissé ministre pétrole ci la témoin waaw nee na en tout cas matukaay yëpp jël nañu ko ngir yorin gu mucc ayib nag am ca Sud Quotidien ne Barthélémy Dias day nee na wàllum enquête bi waaw nañ ca génne Baskay ba mu sete wéet parce que bas mi du tëddee njaaxaanaay disqualifié parce que mbir mi doy na waar garaaw boo xam ne day haute cour de justice rek l'observateur ne en tout cas Aliou Sall day waaw mujj naa siiw de léegi kay nekk na célébrité mondiale ay waay maa la wax li Sall bu ndaw kay ñi ko xamuloon ñëpp léegi xam nañ ko ndax coowal Petrotim gi la média yi ci àdduna bi yëpp parce que xabaar yi léegi dañ koy bind daanaka dëkk yëpp exclusive yéene
yéene kaay ne waaye la ca doy waar day scandale pétrole bi yëngal na république bi de maa la ko wax te sàll yi tamit day seeni mbokk nag seetaan nañ leen gars yi jàppale wuñu leen de parce que Moustapha Diakhaté bokk ca ñoom waaw nee na rakku Macky Sall bi Aliou Sall na démissionné te Macky Sall ci boppam kon na génnee deretam yi le parents yi mbokkam yi ci nguur gi le Madiambal Diagne waaw dal na tamit kon ca kaw gouvernement ba Aliou Sow daal dinay fàttali nag njiitu réew yi nga xam ne kon seeni doom dañ caa nekkoon seenu ëllëg gis nga ni mujjee waa LD nee na ñorin gi la na góore Youssou Ndour waaw journalam bi l'Observateur day dañoo tàng jër temps yi laa la wax ba noppi nag di dal ci njabootu Macky Sall gi c'est loolu l'Observateur temps yi tàng jër lañ def Boun Abdallah Dionne Tanor Dieng Aminata Tall Harouna Dia Seydou Guèye waaw dañ na may kenn gisu leen ci xeex bi laa la wax jàppale wuñ Sall yi de waaye yow ana Mame Mbaye Niang ana journaliste yi Aline Fall ana Souleymane Jules Diop ana Abou Abel Thiam exclusive yéene kaay yemu ca ndaxte nee na xeex baa nga Guédiawaye laa la wax ngir dàq maire ba mu génn ca dëkk ba ndax société civile ak opposition ba ak nguur ga waaw la ñuy sàkku daal mooy Aliou Sall luy xeetoog liggéey na tekki ndomba tànkam laa la wax bu ko laajee ñu indi délégation spéciale ñoom jaaji ngoom lii la ñu wax ak ñoom Moulay Camara bañ nag askan wa dal ca kaw Aliou Sall day gendarmerie nationale waa GIGN ñooy garder léegi Aliou Sall ca yàlla Fallou Cissé nee na damaa yaakaar ne ñii jàngeewuñ dara ci Abdoulaye Wade laa la wax source aana déet boo seetloo sax ñi nga xam ne ñooy doomu président yi wala seeni mbokk wala seeni jarbaat wala seeni goro ñoom ñëpp ñoo nuroo ni ñu jeexalee seenu dund ko wee di laajal Saïd Bouteflika di rak ko Abdoul Aziz Bouteflika ca Algérie weer wi passé lañ ko daaneel Hossein Fereydoun di rak ko président iranien ba ñu ne ko ci xoolal vice président bu Syrie Rifal al-Assad nijaayu Bachar al-Assad la daanu ca France ndax sàcc xaalis 2011 Saïf al-Islam Kadhafi ñu jàpp ko dugal ci kaso bi Karim Wade ngi nii doomu Abdoulaye Wade bi gis nga ko François Compaoré rak ko Blaise waaw daanu na ci coowal Norbert Sonko Théodorine Obiang doomu président Guinée équatoriale ca Brésil lañ ko jàppee Seydi Mohamed Ould Aïdala di doomu président Mauritanie woon Khouna Ould Aïdala wàllum drogue lañ ko jàppee ñaari doomu Hosni Moubarak ca Égypte ñu jàpp leen alaaji dañ naan le pouvoir rend fou le pouvoir absolu rend absolument fou waaye yéen nii moom topp sa bakkan la mbir mee neex wala xanaa ñii dañ leen di yàq est-ce que lii ñoo ko tey boo paree ma ne la alaaji tëjal